asalaamaaleykum wa rahmatullah bokki taalibe yi maa ngi nuyu waa Touba Toul ca kanam a kanam incha allah rek di jiital ci nuyoo bi ki fi sunu borom jiital te ku yàlla jiital ku ko jiital jiitu ku ko gannaawal des gannaaw far xëy na du ñàkk ñu mën a yàggali la ca topp di ko ñaanal mu yàgg fi lool muy sëriñ Mamor Mbàkke di jël liggéey bi tamit ak nuyoo beeg ziyaar yeeg lépp lu mu yéene ci lu baax di ko teg ci loxoom. ndax bu tegee ci loxoom lay soog a am njëriñ ni bi muy jóge ci man te gannaaw njëriñal képp moo na ci sëriñ Mamor Mbàkke na ko ñëpp dem jëli ca moom moom ku ko jëli sa wàll ca moom rek da nga ko jot ba mu doy sëkk bu soobee yàlla di indi benn leeral ci laaj boo xam ne am na ko laaj ne sëriñ Ndiaga Diouf ñaata at la dund baal leen ma noppi loo xale yi rek maa ngi jégalu ndax gone yi dañoo nekkoon foofu di am yu ñuy def ak yooyu te xam naa ne wax ji dama bëgg mu leer ci ñi koy déglu daal bu dee am na ko laaj ci biir laaj bi laaj na dafa gën a xam sëñ Ndiaga Diouf ñaata at la dund bu fekkente ne ci waxi wolof de lañu koy wax ñu ci bëree bëri wax na ne sëriñ Ndiaga Diouf dundoon na juróom-ñett fukki at ak juróom-ñaar bu dee ci nag ci àpp bi tubaab bi di àppal léeg-léeg ku ñëw jamono moom dañuy wax ne ñëw na jamono 1892 ba 1980 ñi jàng tubaab bu ñu ko wàññee mën naa am lim ba mu leen di jox dana xaw a wuute tuuti ak 1980 dana wuute tuuti ak lim ba wala fee waxoon ci 87 ans waaye nag loolu danay am ci taarix léeg-léeg waaw ndax mën ngaa wàññi atum wolof wàññi ca nàngam boo ko wàññee ci atum tubaab mu ëpp ko mbaa mu yées ko loolu moom bëri na lu muy am lool sax léeg-léeg ngi sax benn événement ci atum tubaab mu am ci ñaari yoon fekk naa ko waaw te teewul ci ñaari at la loolee boo ko boolee ñaari at lay doon loolu moom ci kéemaane suñu borom yi la bu fekkee loolu moo ñu taxoon a jóg sax danañ gën a leeral li koy indi waaye loolu taxunoo jóg léegi sëñ Ndiaga Diouf moomu dund googu mu dund juróom-ñett fukki at ak juróom-ñaar am na lu ca lëmasu lu doy kéemtaan loo xam ne ku xam sëriñ Ablaye Fall Ndar rek di nga xam ne maanaam sëñ Ndiaga Diouf waroon a dund lu toll noonee xam naa nag buñ demee ba ca kanam a kanam danaa dugg ak yéen ci xisa boobu leeralal leen la ca xewoon ci la ma ca xam lépp ci diggante sëñ Ndiaga Diouf la woon ak sëriñ Ablaye Fall Ndar ba ca sëñ Abdoulaat la mujjee wax ja teere ji waaw bu ñu demee ba jëmmi jamono nag danaa leen leeral li waral sëñ Ndiaga Diouf waroon na dem ñibbi taxab liggéeyam jeexoon na te ñibbiwul woon te sëñ Ablaye Fall Ndar moom téye woon ko fi wax leen la ca nekkoon lépp ci ay nettali waaye day lu xóot léegi ak dundam njëriñ gi mu ëmb rek dama lay waxoon naa la ci biir wax ju njëkk ca ne la liggéey bi ko Cheikh Ibra santoon ci tooli sëriñ Fàllu yi ba mu ca liggéeyee ba jumtukaay bi mu yoroon kole ci moom sëriñ Fàllu ba mu ne ñokket ñëw tiim ko wut ndox mu tàng ak xorom laxas loxo ba sëriñ Fàllu bu leen fàtte ne loxoom bu tedd boobu bu ndaw boobu ci niñ koy dégg ci nett lii moo taaw jumaay Tuubaa ji te démb rek wax naa la ne la sëriñ Ndiaga Diouf penku armeli Touba penku jumaayi Touba dara féetewu ko penku foofee waaye li ci gën a yéeme mooy fii nga xam ne mooy barabu sëñ bu mag bi tey boo fa déparé woon di dox ay jéego wutal yi barabu maam Cheikh Ibrahima Fall bii tey jéego ya nga doxoon ca diggante barabu sëriñ bu mag bi ak maam Cheikh Ibrahima Fall soo doxaatee jéego yu toll noonu wutali penku da ngay egg ci barabu sëriñ Ndiaga Diouf loolu nag leneen la lu doy kiimtaan la xëy na jëm jamono dañu ko gën a leeral déglu naa it ñi nga xamante ne ñëpp def nañu ay seere ci man maa ngi jégglu sax ku ñuy wax Moussa ndax damaa wax dagaje te defe naa la gën a siiw ci moom Moussa Baye Fall la ku ñuy wax sëñ Modou Fall sax ma leeral loolu fii ci Sindian dooy Baye Abdou Sika jàmbaar loolu ndeysaan waaye loolu moom ak pës-pës la woon rek waaye loolu mu wax ne xëy na suñ bés defal na ko Sindian yàlla na am ndax ak gént la waaye yàlla na amee noonu balaa ñoo julli korite
loolu mu wax ne suñ bés da ko defal si njaan ci waajtaayu ko wii géntam googu neex na ma loolu waaye yàlla na ko suñu borom def yéene naa ko waaye xam naa ne gént la rek ca moom gént gaa rafet kooku tontam loolu laay koy wax keneen ki nga xamante ne dafa bëggoon lu ko leer muy sëriñ Mbay Jaxaaw nga xam ne seere na ci maam Abi Diouf lu doy kéemtaan waaye maam Abi Diouf moomu noonu ci njàmbaaram ak farloom mënuma caa sori sax waaye danaa am lu ma ci nettali loo xam ne ku farluwul mënoo koo def mooy jamonoy liggéeyub sëñ Abdou Lahad miirub sëñ Abdou Lahad ka commencé ak miir ba ca jamono boobee jamono yooyu mu ngi war a am ab liir lañu koy woowee xaw ma ñaata fan la am wala ñaata weer waaye daal ab liir lañu ko doon woowee ca jamono yooyee te ab liir ñëpp xam ne bu ñëwee jamono loxo yi li mu baaxoo mooy day farataal di banku rek bi ko maam Abdou Diouf bootee ci gannaawam gu sell googu di liggéey ci liggéey sëriñ Abdou Lahad mi fi toogal jotaayu sëriñ Touba am xelam da ko xamaloon ne kii mu boot ci gannaawam moom mi ko boot mu ngi liggéeyal sëriñ Touba waaye kii mu boot daa war a liggéeyal sëriñ Touba tax mu daal di jël ci xeer ya di ko ngëbal ci ñaari loxo yi saa bu yeggee fa ñëpp di sotti mu binkar ci loxo ya mu wàcc loolee maam Abdou Diouf defal na ko doomam joo xamante ne ba muy liggéeyal sëriñ Touba xamut ne mu ngi koy liggéeyal te ci njàmbaar gu waajuram woowu rek la ko amee woon te kooku mu ngi fi ba nëgëndi ci njabootu suñ njëg gi la bokk njabootu suñ njëg gépp nag dañoo fees dell amul kenn koo ci xam ne du daa fees bay tuuru ñoom ñëpp nag seen fees bay tuuru moom boo ko dajale woon tey la kenn ku ne roogalaat ca la ma suñ borom séddi aslëf ma yor ko nii waaye ñoom ñëpp kenn ku ne da ngaa fees dell bay tuuru moom mel na man rek maa ci xaajagul te xam naa fi ma teg tànk bi di roy ci yéen ba ma ko defee lu yàgg-yàgg bu ma feesut tamit dinaa xaaj xëy na incha allah dinaa diggal waa loolu Mbay Jaxaaw mi nga xamante ne daa wax lu rafet ci maam Abi wax ko ci sama jëmm ji nii moo ne maa ngi seere ne de Mbay Jaxaaw mii day lépp lu nit ku baax di defal waajuram def na ci lu bëre loo xam ne bëri nañu ko defalul seen waajur te yéene ko ndax benn rek laa ciy jël muy fexe na ba góorgóorlu ba yóbbu yaayam Makka fexe na ba góorgóorlu ba tabaxal yaayam kër fexe na ba góorgóorlu xaw ma sax ndax yaayam la tabaxal këram déet waaye kër ga yaayam nekk moo ko moom waaw waaye fexe na nag ba waajal yaayam mu fekki ko fee ci États-Unis ba dellu si waat ci jaam ak farlu ko ak njàmbaar ak bëgg waajuram woowu rek te kii maa ngi seere na nag waajuram woowu ci biir Sinjaan gi ma nekk muy maam say fay mu ngi dund lii may wax yàlla na fi gën a yàgg te ànd ko góor waaye bu ngeen fa demee dana leen ko leeral ci Sinjaan moom laa fi njëkk a jàngal ay xasida ci biir këram gee mu amoon làmp kolma taal ko defar la mu amoon ci xéewal ci jamono boobee woo ma jàng ay xasida ci biir këram googu moo ko njëkk a def ci jigéen bu dee ci mag ci li tax ma leeral ne njàngum xasida ba ma ci nekk ak léegi dafa xaw a yàgg xaw ma kañ la baal leen ma de gone yi ñëwaat noonu de te xam naa ne baal leen ma de suñ fàlloo doon ñëw ak suñ njëgamee te ñoom it xam naa bu ñu xasee ñëw li fekk li ñu bëgg amuñu ko duñ la bàyyi nga wax la ngay wax léegi maam say fay moomu noonu moom laa njëkk a jàngal fii ci jigéen ku nekk mag ci biir Sinjaan te jamono boobee amul na lampab kolma boobu bu siiw la woon ñëpp a ko xam ku ne daana ko àbb daan leerloo ci xasida yi mbaa lu mel ni loolu waaye moom toog naa mu toog booba mbay mii tolloogul fii mu toll waaw wallahi al asim daf daan wax naan du ma julli mukk te ñaanaluma la yaag mbay te wallahi al asim yow lay njëkk a ñaanal ni mbay te loolee boo ko xoolee am na jeexital ci sama digganteeg Mbay Jaxaaw bu baax a baax wallahi gone yi de maa ngi jégluwaat de gone yi di wax dëgg yàlla xaaral ma lijjanti leen ba ñu kii rek amin waaye sëriñ Ibrahima Faye amin waa ji ñaan googu moom wax dëgg yàlla moom dana waaye amin yàlla boole ñu ko te defal ko waa mboolem ku nekk ci tuwaatul ca kanam rek di ci am yéene mu jëm ci kanam incha allah jërëjëf sëñ Ibrahima bég nañ ci loolu macha allah waaye sëñ Ibrahima nga xool li ma ciy jàngale mooy barab bi nga xam ne fa la sëñ bu mag bi nekk ba fa bàyyi ko jëm ci barabu Cheikh Ibra jéego ya nga dox ba àgg ci barabu Cheikh Ibra dox ko àgg ci barab bi nga xam ne fa la suñ njëge ju fu nekk moo ne misaal moomu day am na fii ci biir tubaatul ca kanam am na fi kër suñ Abdou Xafoor gii suñ Maam Mor Mbàkke nekk di kër suñ Maam Mor Mbàkke te mi fi toogal Xaadimul Mustafaa tey te mat ko sëkk
boo déparé woon ca ron maaga ga wutali kër sëriñ Assane Fall mii sëriñ Lamp Fall tooge tey ab jotaayam tey fii ci tubaatul tooge fa jotaayu maam Cheikh Ibrahima Fall te mate ko sëkk nag ndax maa ngi koy ziar di ko ñaanal yàgg ak wér ak yokk ak ndam ci liggéey bi mu fas yéene liggéeyal maamam di turandoom maa ngi bu yàgg dong maa ngi doon waaj wenn way wu ma way ci Cheikh Ibrahima Fall te bëgg caa am ndigal ci moom moomu laa ko jaar ba jot ndigal li keroog bu ma koy enregistré mu ngi may dégg ca biir way wa sax moom maa nga cay wax suñu Lamp Fall moomu nag ko la Cheikh Ibrahima Fall digge woon jëfe nga ko ca biir way wa am naa yàggatul dara di ngeen ko gis incha allah ñëpp daañu ci jot waaye naa ca kilifa yu bëri bàyyi Masamba Fay bàyyiwuma kenn ku dëkk tubaatul benn dëkk nag ci tubaatul bàyyiwuma ko waaye nag loolu ci kanam dinañ ci waxtaan bu soobee yàlla nga xool nga déparé kër suñu Maam Mor Mbàkke wutali kër Sëriñ Assane Fall jéego ya nga dox ba àgg kër Sëriñ Assane Fall boo ko doxee jëm penku yaa nga kër Sëriñ Njëga Juuf bala ngaa jeexal jéego yi rek dugg nga kër Sëriñ Njëga Juuf nga xam ne misaal moomu ma la joxoon noonu loolu indiwaatal nañ ñu ko ci suñu biir dëkkiinu tubaatul ni ñuy doxee jëm ci suñ Bàmba waaw yooyu gone yaa ngi ñëwati de amin waaye Dudu Mouhamed Gueye maa ngi lay ziar bu baax a baax di wax amin ci ñaan yi moo ne sëñ Ibrahima nag ñaanal nga xoromu ne waaye boo ca yokkee dana gën a xoromu de waaye sëñ Ibrahima sëñ Fàllu kenn mësta mel ni moom neex ci sëñ Fàllu la yem ndax xam nga wolof boo ko doon naan li gën a neex moom li xelam di njëkk a jàpp moom suukar bokk na ca donte lem sax am nañu jàpp ne moo gën a neex suukar waaye suukar a ko ëpp njëriñ bokk kon xëy na ndax keesu suukar fi mu ne mën naa gën a yomb biteelu lem waaye fi mu ne la keesu suukar kay man moom biteelu lem ba du ko man ba boo ko ca defee di nga yor weneen melo bokk boo muy tuut kon waaye suñ Fàllu dafa yéeme lool suñu Ibrahima ndax dafa am ku mës a ñëw ci moom ne ko Mbàkke man de dama am juróom-benni soxna dama am juróomi soxna bëgg nga ñaanal ma am ab juróom-benneeli soxna suñ Fàllu ne ko dékkal loxo yi mu ñaanal ko mu dem naka la jóg rek am keneen ku ñëw toog ni ko am Mbàkke man de damaa yor ñeent bëgg ab juróomeel suñ Fàllu ne ko ëpp naa def mu ne ko am Mbàkke ki dem léegi de kon yëgoon a juróom-benn nga ko ñaanal mu ne waaw xam naa ko daa maam ba pare te ku maam ba pare jërëtu la téye waaye yow maam ma goo xoolal ni mu leen àtteeg la mu ca jàngale rek nga xam ne kon da ngay bëgg a jàpp ne ku wàcc yoon wa rek yow jëratoo sax maanaam àtteel dara ci kaw suuf li teg dellu woo ci yoon wa rek suñ Fàllu amatul ci yow soxla bokk na ci tukkeem boobu nga xam ne dem ak màkk gi la lu yéeme te xorom rek ci amoon ndax dañoo ànd ba fi ñu jaar yëpp bëri na waaye dañoo jaar ci Caire doon visiter usine ba nga xam ne mooy liggéey suukar si ñu dugg ci biir usine bi visiter lépp ba génn suñu Fàllu weex taal ak suukar ñëpp di ko reetaan mu ne waaw lu ngeen di ree ñu ne ko ñun ñëpp àndoon dugg ci biir usine bi te kenn suukar taqalawut ak moom mu ne loolu dara damaa ñëw ci biir usine bi gis sama mbokkum suukar ñu laxasoo di saafuwante rek moo ma weexale nii waaye maay baaxoñ waaye nga xam ne baaxoñ mooy la cay ñuul dafa bëgg a wax foofu ne diggante nit ku ñuul ak ku weex lépp lu fi am njëriñ ci loxo Fàllu mi la nekk loolu la doon jàngale nga xam ne suñ Fàllu ku doyoon kiimaan la ku yéeme wan la ci jamono waaye bëriwaa na nag lu mu niroog Sëñ Njëga Juuf lool te xam naa bu ñu demee ba ca kanam danaa la ci indi li yoo xam ne ñoo ko bokk la ñoo ko niroo la ci wàllu sof xorom rek incha allah jërëjëf incha allah. waaleykum salaam asalaamaaleykum mbokki Sénégal mbokki Afrique waa tubaatul ca kanam ca kanam rek incha allah bi jaay ci xanjala waaw sëñ Moussa wax nga dëgg de xorondom nga de wax dëgg yàlla loolu nga ca wax daanaka nett li nga xisa ba waaye boo arrière ci nettali bi du ñàkk day mel ni leeroon naa laata xorondom gi waxoon naa li nga xam ne moo ca nekk waaye xorondom nga dama ciy jaaraat rek ndax li indi woon ma koy leeral dafa am ku laaj ne dafa gis kilifa yu bari fa ñu doon jaamoo yàlla bu ñu wàccee liggéey dañ leen faa war a denc ndax di barkeelu ca ñoom mu doon laaj nag ndax Sëñ Njëga Juuf ndigal moo ko yóbbu Tuuba wa ilaa boog xëy na lu mu fi batale woon ne bu ma fi bàyyi ko nangam lu mel noonu daal laaj bi noonu la tëdde woon léegi nag ma ko doon leeral ne ko gàttalal ko ne ko ñun Baay Faal li muy bàkkoo mooy bu ñuy dund ak bu ñuy dee rek yaa nuy moom Faal loolu la xiinu Baay Faal bokk na ci li muy wax boobu xiinu Baay Faal sax li muy wax bëri na waaye bokk na ci li muy wax loolu bi ma koy leeral ci laa ko wan ne ko boo xoolee fii sëñ bu mag bi nekk tey jii
nga bàyyi ko fa jublu penku bi wutali barabu maam Cheikh Ibra jéego ya ngay dox soo ko doxee ba yegg ca barabu maam Cheikh Ibrahima Fall boo fa déparé jéego yi nga doxoon boo ko doxee yaa ngi ci barabu sëñ Ndiaga Diouf bi jëm penku léegi baatin boobu nag dafa am ci biir Touba Toul gii ñu dëkk ñun nga xam ne boo seetloo nga dem ca kër sëñ Abdou Khafour nga xam ne ki ko fi nekkal te nekkal fi ki fi nekkal Serigne Touba tey mooy Serigne Mamor Mbacke ma koy ñaanalaat yàgg ak wér ak yokk ak ndam rek ba lépp lu mu yéene liggéeyal maamam ji suñu borom defal ko jàpp ndalal ko ak ku ci mel ni Serigne Lamp Fall ak mboolem xulafaa yi fi ne yëpp rek kilifa diine ak ñam yéene liggéeyal Serigne Touba ñëpp rek xam naa ñëpp ko yéene sax ndeysaan ma wax la ne la boo ron woon mango ga déparé fa jëm si penku boo doxee diir di nga jot kër Serigne Assane Fall waajuru Serigne Lamp Fall mii nga xamante ne moo fi nekkal tey Serigne Assane Fall boo bàyyeekoo ca kër Serigne Assane Fall googu dëgmal penku ba nag la nga doxoon kër sëñ Mamor ba kër sëñ Lamp boo ko doxee di nga àgg kër Serigne Ndiaga Diouf nga xam ne baatin dëkk bu bëri baatin la nag am na baatin yu bëri yu fi nekk waaye xëy na bu ñu demee ba jëmmi jamono du ñàkk ñu am kuñ ci waaw du ñàkk ñu ciy leeral muy boobu waaw boobu léegi loolu laa doon leeral ndax ci kii léegi nag bi ñu jëlee bi suñ Ndiaga làqoo penku boobu noonu ay at am na ko ak xorondom moo fa nekkoon boo fa tegee ab néew rek balaa ñetti minute maanaam ñu song néew bi ba dootoo ko gis tax ñëpp daan ko moytu keroog bi suñ Ndiaga làqoo nag ñu waxtaan ba ñu joxe ndigal ne foofa la am na sax ko waxoon na barab booba dina naqaree taxaw ndax xorondom gu doy waar moo fa nekk waaye bañ fa demee dañoo fekk xorondom yëpp gental xam ne liggéey bi leen suñu borom santoon muy wattu borom barab bi ba borom barab bi ñëw keroog la nga xam ne nekk barab boobu ba ñu rëddee ci armée Touba ba nga gën a Cheikh Ndiaga Diouf taxaw ñu rëdd barab boobu noonu loolu leeral naa ko ci ay audio noonu waaw sa tontu bi loolu la. waaw Serigne Moussa waaw kay waaw diggante Serigne Ablaye Fall Ndar ak Cheikh Ndiaga Diouf waaw dinaa ko leeral ci kanam bu soobee yàlla waaw Serigne Makhtar waaw ci Cheikh Ibra Fall waaw maa ngi ñëw léegi am yu ma ci kii dafa am vocal yoo xam ne dafa maa dabaat nii ta faaw ma gindee ko ci ba xam. est-ce que jërë ngeen jëf waaw kay Serigne Makhtar maa ngi lay nuyu di nuyu le patron du groupe Seyni Camara Diouf di nuyu bu baax tamit docteur Diéry maa ngi lay nuyu. di nuyu waat Serigne Daouda ñu gën koo xam ci maam góor Binta ak mboolem ñi nga xam ne ñoo nekk ci ku ci mel ne Baye Ndiaga Faye ak ñoom ñëpp rek Cheikh Ibra Fall waxtaane ko xam naa ne yombul bokk na ci lu gën a jafe ci jamono ndax daa nekk koo xam ne kenn mënu koo xam waaye nag mënees na caa wax lu ab taalibe mën a dëgërale ak taalibeem rafetale ko ak taalibeem jéem ko roy ji moom gis nga Cheikh Ibra Fall mooy dañ dëpp gaa ngi noonu nag yaa ngi bëgg a dugg foofa de doo ko nag mooy dañ dëpp gi Cheikh Ibra ci boppam bu yoonu murit amee Cheikh Ibra Fall a tax bu Cheikh Ibra Fall amut woon yoonu murit du am moom loolu moom mboolem murit bu sukk jébbalu rek xam nga ko ndax lii may nettali balaa ma ciy dugg ànd na ma ku ñuy wax Serigne Mbacke Sylla maa ngi koy ziyaare ma Baye Touba Sylla ca Sylla fanaan ay jàng ndakaaro man ak moom bi ma xëyee ñu dem ci sunu benn sët fas wi ñu yoroon am tuuti ngànt ñu jaar fa mu di ko jekk-jekkal ci sama sët boobu ñu naan Ablaye Yàdd fekk sama benn sët bu ñu naan Naar Njaay ca Ngomen moo may dawlal ku ñuy wax Ablaye Yàdd daañu ko wootee kayaa fi sax daa nekkoon ci yeneen i mbir bi yàlla dogalee ma jóge foofee ànd ak Serigne Mbacke Sylla ñu déparé fa ndakaaru ñëw ba fii ci xombal mu ne ma mënoo ñàkk a jaar ci maam Touba ndax daf lay laaj lu bari ne daf lay dégg rek ma daal di ko ne xanaa ma defam waajtaay bi ma jaaree xombal defam waajtaay sama waajtaay moom xaal bokkoon na ci xamatuma nag lu ma ko boole waaye daal xaal ji ñuy xar di ko lekk moom bokkoon na ci bi ma àndeek sëriñ bi booba jant sona daanaka sëñ bi xawoon naa fatu waaye bi mu ko ne sëñ basam sëñ Ndiaga laa àndal daal di jug toog moom maam Touba Sylla yàlla ko yàlla yokk leer taatu ci barkeel bi yàlla attee mu jug ne kooku ku mu ne ko man la Basiru mu ne moom sëñ Ndiaga mu jàpp sama loxo bi téye ko bu dëgër daal di tudd yàlla ca kaw daal di ne
sa baay day yàlla defal na ko ci biir Tuubaa Tuul li may wax nii suñ Mbàkke Sylla mu ngi may dégg suñ borom defal na ko ci biir Tuubaa Tuul ku fi jaamooti yàlla jaamu yàlla gu mu mën di noonu sëriñ Ndiaga Diouf am na ca 100% sa jaamu yàlla soo ko jàll. loolu nag boo ko tëkkee ci ab takk noonu da ngay jàpp ne mbooleem ku sukk jébbalu rek doon taalibe murit Cheikh Ibra Fall am na ca 100% kon la Cheikh Ibra am kenn xamul nu mu toll. Cheikh Ibra it maanaam li tax mu naqaree waxtaane mooy li ñu jàpp rek mooy kañ la gisee Seexul Xaddim ci kaw suuf loolu ñu ci bëree bëri def nañ ci gëstu ba xam ko. dafa am loo xam ne li ñuy wax waxta zaman ak waxtal makaan maanaam laajub sëñ Maxtaar bi yooyu yaar daf ciy feeñ muy jëf ki nga ko jëfal dina ko may valeur wala barab bi nga ko jëfe wala ka tax nga jëf ko jëf ji ngay jëfal Cheikh Ibra ngir ñu xam ko jëf ji ko gën a rëy nit mënu koo jëf ci kaw suuf ndax loo ca digg da nga koy roy te loo ca roy mu jëriñ la te njëriñ dong ñu bàyyi ci kaw suuf àddina ak àllaaxira doomu aadama boo gis loolu ko bàyyi ci kaw suuf yaakaar naa bu dee nag waxtu wa nga koy jafe mooy ñu ci baree bari mbaa mbooleem yoonu murit ñëpp xam na ne yoonu murit mu ngi taxawoon ci weeru koor kon barab bi nga ko laaje waxtu bi nga ko laaje waxtu zaman bi nga ko laaje nii moom am na valeur lool léegi yàggu Cheikh Ibra Fall yàgg ba tax waxtaane ko jafe bokk na ci ku ñuy wax Serigne Modou Gueye Jamooy daf doon waxtaan ak Cheikh Ibra Fall ba mu ne ko Cheikh Ibra ne ko sëñ Modou Gueye kañ nga jébbalu woon mu ne man de bi may jébbalu ci Seexul Xaddim boobu sëñ bi daa santaane bi liggéey sama waajuru jigéen nekk ca ma nekk ci ab biiram moom gis ko sama waajur woowu di liggéeyal Serigne Touba ma seen Serigne Touba fa mu toog xam ne kee laa war a jox sama bopp ma génn ci sama biiru yaay dem jébbal sama bopp Serigne Touba ba noppi delluwaat duggaat ci biir bi soog a juddu soog a ñëw jamono boog ngeen baal ma Cheikh Ibra daal di ko ne bisimilah jàmm moo duggee Jamooy jàmbaar nga de waaye daal di ko xool asamaan lu yàgg ne dënn moom Cheikh Ibrahima Fall ba yàgg mu ne ko moo duggee Jamooy lii may seen lu mu doon mu ne ko xanaa asamaan mu tëdd ci suuf si wan ko ne ko lii nag mu ne ko xanaa suuf mu ne ko man ba may jébbalu ci sëñ Bàmba yi yaar amuñu fa ma jébbaloo ci Sëriñ Tuubaa ñu ngi ko lëmas ni basang sëpp ko nii keroog bi may jébbalu ci sëñ Tuubaa te moo ne ca wesar wa Sëriñ Tuubaa daa wax ne abadullahu salaasu alfa amin qabla firxaasi aadama wal hawa wal yawma abdallah Sëriñ Tuubaa daa wax ca wesar wa ne jaamu na yàlla ñetti junniy at lu jiitu ñuy bind sunu maam aadama ak awa te ba tey jii jaamub yàlla la doon déggal wax jooju rek am na nag ku mës a gis wax jooju sax daal dina waa loolu moom yàgg na di ko wéral ci njaboot ak sëriñ bi maanaam di wane ne ñetti junniy at te bindaguñu aadama ak léegi moom te aadama moom dund na ay ñi jàng moom xam na ne at yu bëree bëri dund na ba mu fi jógee léegi sax kenn xamu ñaata at la wala boog at yu bëri la astaghfirullah wala xaw ma ko man laa bëgg a wax waaye kooku bi mu ñëwee di xaw a mel ni loolu daf koo jaaxal dañ ko indiwaat beneen bëyit woo xam ne Sëriñ Tuubaa moo ko wax mu ne ajaabani rahmaanu xablal xalqi sab'ina alfu sanatin bil haqqi loo xam ne moo gën a kawe loolu la ko mu jeex sax dafa ne suñu borom nangul na ma lu jiitu muy bind aadama juróom-ñaar fukki junniy at te loolu moo wax noonu dara du ko dindi moom Sëriñ Tuubaa ca way wa loolu la fa wax xam nga ne fanweeri junni ak juróom-ñaar fukki junni moo ëpp ba ñaari yoon ak lëf sax waaw kon lu yàgg boo ko dee waxtaanee da ngay indi ca ñoom lu yàgg nga dellusiwaat nag bis Sëriñ Tuubaa Cheikh Ibra bi muy taxawal yoonu murid ndax loolu sax am na yeneen yu ci Sëriñ Tuubaa teg ndax Sëriñ Tuubaa daa wax ne laxad xurutu fil munaajaati walakin al farda hiya al marxuba dafa wax ne mag ñi nekkoon ak sëriñ bi Sëriñ Tuubaa bi mu jaayanteeg boroomam ba mu jëli lépp luy ittey bindee fi àdduna ak àllaaxira ne lépp la jënde ko jëmmam ji ñaan yàlla mu kàttanal ko ba mu mën a yenu yan bi
mag ñi daanuñ wax ne daañu nekk ak moom ab diir buñ ko làmbee xoolaat ko dañuy yëg ne aw ak ruu nekkatut ci aw yaramam loolu nit ñiy wax faatu daal def na ko bu ñu toogee bay ba di ko jéem a waajale ka def yëf bu waxtu julli jotee farata bi koy njëkk a fekk ci melowkaanam woowu bu jotee rek day daal di dekkiwaat yeewu defaat farata jooju nga xamante ne suñu borom da ko koo teg nga xam ne képp koo dégg ku mu mën di doon suñu borom teg ki njëriñam loxo rek dañ na loo xamante ne bu ñu la ko doon misaal tey doo ko ndeysaan doo ko waaw kay Sëñ Maxtaar waaw ba tey maa ngi laaj bi rek nga xam ne Cheikh Ibra léegi dama lay nettali fu alxuraan di wax naan yaa allazina amano yéen ñi nga xam ne da ngeen a gëm hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azaabin alim ndax duma leen tegtal buntub jaayante boo xamante ne mu mel ni dañ ko ne ah kay mu ne tuuminuuna billahi wa rasulihi wa tujaahidu bi sabilihi bi amwaalikum wa anfusikum bi anna lahumul jannata zaalika xayrun lakum in kuntum ta'lamuuna mu ne buntub jaayante bi ma leen di tegtal day mooy bunt boo xam ne da ngay teg sa bakkan teg sa alal ma jaaye leen ko àjjana Cheikh Ibra nee na bi ko suñ borom di wax mboolem góor yàlla yi ñu ngi toog ci genn taatu garab di nelaw kenn ku ne gis laaya wi ne cell ma jóg taxaw ne suñ borom wàcc man bunt boobu jaay ma ko ma jënd ko loolu mooy yoonu murit nga xam ne booba dara xewagul suñ borom ay góor yàlla képp la bind def leen ci benn barab wax leen loolu te kenn xamul lu may wax Cheikh Ibra Fall ñëw taxaw ne suñ borom cër boobu laay jaayante ak yow mu doog koo nag tegtal Cheikh Ibra bu ñu xoolee ci wàllu révolutionnaire maanaam ku ci mel ni Cheikh Ibra Fall moom amul ci kaw suuf ci pàcc googu rek ndax li gën a nekk danger mooy fekk askan woo xam ne danoo bokk na nu bokkee am seen ay doxaliin am seeni aada am noo fekk nuy def yow bokkoo ca nga xëy ne sarax ci seen biir indi fa loo xam ne kenn mënatu ko kenn mësu ko faa xalaat te boobee Sëriñ Tuubaa mu ngi ci biir bokkam te biir bokki boppam yooyu mu nekkoon amoon na ñoo ko fa xam ne ñoo ko xawoon a jiitu ci ay at ci zaahir waxtu julli wa fa njëkk a fekk Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibra ca kanamu mbooloo ma la taxaw di bàgg naan ba kenn jiitu Sëñ Bàmba ba xam kenn ku ne arrière kenn ñi matul dox ci kanamu Sëñ Tuubaa di jiite keroog Sëñ Tuubaa jiite julli googee te nekkoon na fa ki ay ñoo xam ne ci wàllu zaahir kilifa la ñu doon ci moom ci zaahir maa ngi tudd bu baax nag ci wax ji damay am leeral yu may indi rek te bu ma ko waxewul noonu du leer Cheikh Ibra nag bañ gu mu bañ jaxasoo ak i bokkam xanaa loolu mooy révolutionnaire loolu de moom la ko gën a doon waaw gisuma ko Sëriñ Tuubaa nag bañ gi mu bañoon jaxasoo ak i bokkam dafa taxoon ba waxtu julli wa dellusee mu woolu Cheikh Ibra ba mu ñëw mu ne ko garab gee ngay seen lu mu doon ñu ne ko Cheikh Ibra ne ko ak sump la Sëriñ Tuubaa ne ko demal yéeg ca kaw sump ga jaaxaan ca xaaral ma ba ma julli ba noppi Cheikh Ibra daal di maf njaandu garab ga yéeg jaaxaan ca kaw deret ji roogalaat ba ci taatu sump gi bi ñu jullee ba sëlmal ba ñëw ne ko ana sa waaja mu ne mu nga nee bi ñu ñëwee xool ko deret ji wal dañoo jàkkaarloog Sëriñ Tuubaa ne ko wallaahi kii mosuñoo gis ku la gën a gëme ku la gëme ni kii mosuñu koo gis nga xam ne kon ngëmug Cheikh Ibra moom boo ko doon tekki tey fii ba suba yàlla mi ma tiim xam na ko du jeex waaye yal nañu ko yàlla fayal waay yal nañu ko yàlla fayal waay cey Cheikh Ibra waay fayal waay cey Sëriñ Maxtaar Cheikh Ibra mës nay dox ci booru raay bi fi njaareem ba yàgg am ku ko traversé nekk nële yorub kaamil di nit ku sell ci siin Cheikh Ibra woolu ko ba mu ñëw ne ko noo sant mu ne buso Cheikh Ibra ne dën ci asamaan su ba yàgg mu siggewaat ne ko nante dama laa bëgg yónni ci marché bi Ndumbe Jóob bi rek mu ne man de mag bu ma yónnee ma dem mu ne ko demal ci marché bi Ndumbe Jóob bi soo demee nga jëndal ma fa nangam te ñëwaat andi doom ma téyel la téere bi ndaw li demee mag ñi àndoon ak Cheikh Ibra mu ne leen xanaa li ma def dana leen jaaxal ñu ne waaw mu ne bi ma nee dënn ci kaw
laa xool wër ñi santoon Buso ñëpp ba àdduna sosoo ba nëgë ne gisuma ci mel na maamam ma xam ne kon santut Buso waaye bi ma xoolee laa xam ne ndeke dañoo jëndoon maamam santale ko Buso te moom mësta am menn maam moo xam ne amul ak gétt ci sawara te bi mu seqee benn jéego ngir def sama ndigal lii ma ko digal rek ci la suñu borom diglee ñu buddi mboolem maamam yooyee géttam ya ca sawara daal dina leen gees na xanaa xamu leen ne ku dox juróom-ñaari jéego tama tax ñu jéggal sa juróom-ñaari maam ku dox juróom-ñaari jéego tama tax ñu jéggal sa juróom-ñaari maam waaw kon ña doxoon ay jéego dem Fandeen dox ay jéego jóge Fandeen rombaat Tuubaatul wutali Cees ñaata jéego la ñu dox ak seen yan ba Cheikh Ibra Fall moo ne fépp lépp lu waay di wuti rek ci àdduna boo ko jaar ci Cheikh bi da nga ko jot Cheikh Ibra Fall ne fépp xista bi ma doon nettali ci Cheikh Ndiaga ci tooli Sëñ Fallu yooyu nga xam ne ci ndigalal Sëñ Cheikh Ibra Fall la fa ne woon xam nga bi Sëñ Fallu ñëwee ba raxas loxoom bu tedd ba jël loxoom bi taawu ko raxas ko ba mu set wecc dafa jàkkaarloog Cheikh Ndiaga Diouf ne ko tuubaatul ga nga bàyyi ko ba Tuubaa gii nga nekk ku la fi gën nëwu fi ba ci man Fallu yaa ma gën waaye ku ne xam na ne Sëñ Fallu ku ko mës a jam doonaa ni ku ko defal teraanga mu fay la boo ko defalul teraanga sax mu teral la moom Sëñ Fallu yàlla joxoon na ko lu mu bëgg rek mu am lu mu bëgg rek mu am mu daal di wax Cheikh Ndiaga Diouf ne ko lan nga gën a bëgg loo bëgg diggante asamaan ak suuf ma defal la ko Sëñ Fallu wax ko ba ñetti yoon mu ne ko Mbàkke de ak taalu bi rek mu laajaat ko mu ne ko taalu bi mu laajaat ko mu ne ko taalu bi mu ne ko dollil naa la ca ku gis sa bëñ say reetaan kookee ku ko gis ku gis kooka kookee ka ko gis ku gis kooka kookee ka ko gis ba muy juróom-ñaari nit seen yaram araam na safara ñaata nit ñoo gis Sëriñ Ndiaga Diouf te loolu mu ngi ko jël ci kër Cheikh Ibra ndigal lu ko Cheikh Ibra Fall jox ca kër Sëñ Fallu ca la amee loolee te taalubee ko gënal lépp lu mu mën a am yàlla nañu ci yàlla boole dimbali ñu ne ci taalube ba faaw rek ndeysaan jërëgën jëf maa ngi jéglu bu baax a baax Sëñ Maxtaar waxtaane Cheikh Ibra daa xaw a jafe daa xaw a jafe waaye dafa am góor gu ñu daan wax Sëriñ Maxtaar Pend Jeng bi mu faatoo pour wan la Cheikh Ibra rek ma ni muy dimbalee ab jaam nga xam ne askan woo mën a dem ak koo mën a doon foo ko mën a doon rek Cheikh Ibra Fall dimbali na la boo ko yëgee boo ko yëgut Sëriñ Maxtaar Pend Jeng Sëñ Tuubaa daa toog ba yàgg mu woolu Cheikh Ibra ne ko Ibra Fall Maxtaar Pend Jeng di daana wax ci yow lu rafet kon demal Tuubaa boo demee nga ziyaare ko te ñaanal ko ndax daana wax ci yow lu rafet Cheikh Ibra jógi yenu loxo yi di jooy na Sëñ Bàmba man ak moom waxante wuñu woon lii de man Sëñ Bàmba waxante woon jàllale rek lañ waxante woon waaye waxante wuñu woon jaale moo tax mboolem ku dëgmal armée Tuubaa bal ngaa jàll da ngaa romb Cheikh Ibra mu ne waxante woon jàllale rek lañ waxante woon waaye man de dinaa ko def ndax ni mu ko wax ndax de moom de lu mu wax noonu la bi yàlla dogalee Cheikh Ibra fekk na am na benn mbokkum sëriñ bi koo xam ne mbokkum sëriñ bi la waaye taxul woon mu jébbalu daal maanaam doonu murid te sëriñ bi amoon ci ñeewante lool te bëggul maanaam mu ñàkk doonu murid daal wax dëgg yàlla ndax li la ci doonu murid newut ci koo mën a doon ndax Baye Daam Njaay danaan wax naan wenn daal lu Baye Fall wu lakk ba tuuti des ca moo gën tariixa boo gis budul ba murid loolu moom Baye Daam Njaay daan ko wax ci jamono si ñëpp laat bi nga xamee ne nag mag moomu Cheikh Ibra xam na li ko Sëñ Tuubaa sant waaye dafa am njàngale mu ciy def mu daal di xalaat ne mag moomu kat day farataal di doxantu ci diggante jumaa ji ak armeel yi maanaam ci barab boobu day doxantu foofu daal léegi Cheikh Ibra daal di xaar ba mag moomu ne tëll mu daw romb ko dukki wuti fa ko ci Sëñ Maxtaar Pend Jeng ma nelaw ci atu yàgg ya kooku ne ko waa kooku mu ne ko am na Cheikh Ibra mu ne foo jëm ci waxtu wi mu ne ko ku baax ke day ma yónni mu ne ma fu mu la yónni ci waxtu wi nga jëm ci armeel yi nii yéen daal di ngeen dof loowaale ñun ñëpp Cheikh Ibra ne ko moo ma yónni de ci Sëñ Maxtaar Pend Jeng mais la ma yónni mu ne ko la may waxatee ngi nii yow Sëriñ Maxtaar Pend Jeng ma nga xam ne faatu woon na ci at yële num la ca mën a yónni acca doxal ñu dem ba xam boo demee loo koy wax Cheikh Ibra daal di ne dukk bi mu demee bu jub Sëriñ Maxtaar Pend Jeng lu tolloog juróom-ñaari mètre rek
sëriñ Maxtaar Penda Jeng daal di dekk ni tëll ci bàmmeel bi toog ferenkulaay lu xaar Cheikh Ibra bi Cheikh Ibra ñëwee sukk ci noppam am lu mu waxante xam naa la ñu waxante nag du neex a wax fii nii daal delluwaat ci sëriñ bi ne ko wax naa la mu yónni woon kooku bi mu toppee ci yooyu bàgg mu ne ah ñii ko dafuñu kat ku mën a fekk koo xam ne dee na ci atu yàgg nga ñëw sukk ci noppam am loo ko déy lëf li kat ndeke du nit yàlla la keroog la kilifa googu damay bañ a tudd ak turam waaye Cheikh Ibra mission boobu la doxe woon ci Touba loolu la ko sëñ Touba santoon moo tax Cheikh Ibra Fall da daan wax naan maa xàmmee ker ci guddi sëñ Maxtaar xam nga lu tax ma ko daan waxa Maam Mor Anta Sali ñi mu meññ ñépp ay boroomi leer lañu leer ci biir leer nag ka ko mën a xàmmee Cheikh Ibra Fall rek la moo taxoon mu doon naan maa xàmmee ker ci guddi da ko wëlbati leer ci biir leer moo tax Cheikh Ibra Fall ne fépp moo tax waykat boo wax ko moom Cheikh Ibra ne ko man sàkk fi Ibrahima Fall wa fi tariqihi l kamal is lam yatub lisil jalal yara azaban xad nu kar dafa wax ne képp ku sikki sàkk yoonu Cheikh Ibra Fall wu mag wii boo ko tuubul ba faatu yowmal xiyaam jahannama ngay dekkee ji daal di wax ne tariquhu xayru turuq saalikuhu kafal xaraq xaddan yakunu kal baraq hindas disaami fil jasar daal di wax ne mboolem yoon yi am ci kaw suuf rek jëm ci suñu borom yoonu Cheikh Ibra ci gën a mat moo ci gën a rëy moo gën yoon yépp saalikuhu képp ku sóobu ci yoonu Cheikh Ibra Fall suñu borom dalay fegal lépp loo xam ne ragal nga ko ak lu mu mën di doon nee na yowmal xiyaam bu ñu fabee siraat gàcc ko ci kaw jahannama nit ak ginne ak malaaka yi teew bu ñu waree jéggi siraat waa kër Cheikh Ibra Fall ñoo gën a gaaw a melax loolu la ko naar ba waxoon xinda di saami fil jasar keroog bu ñuy buuxante ca pomba waa kër Cheikh Ibra Fall dañuy mel ni melax rek jàll duñu xam lu xewoon moo tax bi nga xamee ne Cheikh Ibra nekk naag ak njabootam ci njaareem te Cheikh Ndiaga Diouf bokk ca guddi gàmmu daa dox ci biir mbooloo mi di jéggat ba yem ci sëriñ Ndiaga Diouf mu fëgg ko tànkam bu tedd bi moom Cheikh Ibra Fall ne ko koy ko mu ne ko mën la Ndiaga Diouf sa moom mu ne ko jugal bi mu jógee toog Cheikh Ibra génne ko mbooloo mi ba ñu dem ci lu mel ni ab jaañ Cheikh Ibra defeenu Cheikh Ndiaga di ko bës mu ne ko xanaa xamoo ne guddi tey gi kenn waru koo nelaw ndax ci la Rasulullah ñëwoon jamono te diggante àddina fi ko suñ borom bindee ak fi mu koy raafe nelaw fi xaju fi waxuma laa nag ci nit koo xam ne la muy dund du yàgg dama bëggoon ngeen sax ci liggéeyal seen borom bu yomal xiyaamee bu ngeen duggee seen bàmmeel di ngeen nelaw ba doyal te kenn du leen yee mooy ñooñu nga xam ne ëllëg yomal xiyaam li muy yàgg li muy doy door ndax am na fa alxuraan di wax naan fi yawmin kaana miqdaaruhu 50 alfa sanatin juróom fukki junni at mooy taxaw bi yomal xiyaam nga xam ne diggante bi sakaraatul mawti mi ngi fi sukaraati dee mbëgalum bàmmeel bisu dekki ba diggante yu bëri ab jaam dana fa jaar soog koo lijjanti nag ndax day dem àjjanaam diit waaye gaa yi yàlla yooyu nag bu ñu tëddee nelaw da ngay mel ni ku maroon a nelaw ñetti fan yoo xam ne mosoo nelaw boo duggee ci biir bàmmeel day mel ni loolu la mel da ngay dekk yowmal xiyaam dekkee àjjana nga laaj te ñu ne leen kañ la woon bis ba ñu ne la wéy na woon bu yàgg waa kër Cheikh Ibra Fall noonu la ñu duggee àjjana wallaahi naasim duggee àjjana waaw kay sëriñ Maxtaar amoon na benn naar boo xamante ne ab shérif la woon ku bokk ci waa kër yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam dégg ne sëriñ Tuubaa ak ni mu mel ci yonent bi daal am na taalubeem boo xamante ne mu nga ca këram waaye du julli waaye tamit du woor fekk na boobu sëriñ bi xër gi mu xër ci Rasulullaay tax na képp ku bokk ci moom boo dikkee ne ko Rasulullaay mooy sama maam rek lépp lu newoon ci kër gi ci àddiya da la koy jox ngir sopp gu mu sopp Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam jeex ci tàkk kooku daal dina ak tamit Sëriñ Tuubaa ni mu bëgg alxuraan dégg na ne ku bindu kaamil bu set wecc boo dikkee da lay jox alal ju bëri da koy jënd daal da nga ko koy jaaye naar bi daal ne ndax foofu kat kon xéewal a nga fa xaaral ma defi pexe waaye nag bu ma fa demee ma mën a xamaale moom ni mu mel ci sama maam ni mu mel ci Rasulullaay mën a am taalibe boo xam ne du julli di woor daal jaaxal na ko naka mu bind kaamil bu set wecc bàyyi koo gànnaar ñëw ci njaareem fekk fi sëriñ bi naka la jub sëriñ bi rek da ko jub rek jàkkaarloog moom sëriñ Tuubaa daal di woo ndaw ne ko demal yóbbul ma ko ci kër Cheikh Ibra ne ko téere boobu da koy wecce ko waaye lu mu koy jaayee na ko Cheikh Ibra jox ñu jàpp naar bi ci loxo te xamagut sax waxagut moom naar bi mu ngi ànd ak ki ko jàpp ci loxo jëm kër Cheikh Ibra te xamagul sax maanaam ne waxagul sëriñ Tuubaa liy soxla mu di ko yebal ci Cheikh Ibra
loolu la ñuy wax ne wàcc daanoo ci gën a gaaw moom. naka naar bi mu jubee Cheikh Ibra rek lu tolloog téeméeri mètre Cheikh Ibra daa tudd yàlla ci kaw ne naar bi ak a baax naar bu baax a ngeen di ñëw. ñu ne ko faal kee ak seegut ba nga xam ci moom dara di mu ne damaa xam ne bëtam ya daa gis sama sëriñ bu tedd ba moom lay seen nee ca biir nga xam ne mbooleem ku say bët mësa teg ki jëmmi Seexul Xaddim ba yowmal xiyaam sa ndoxum bët dootu ci dañ loolu suñ Bàmba amoon na ko ci jaami yàlla yi moom rek la ko suñ borom jagleeloon. Cheikh Ibra sax daana wax naan doom xool nit lu yàgg du taalube waaye su ngeen gisee may xool nit xool bu rëy nee dama yàgg xool aras te bët yu yàgg xool aras ku mu xool lu mu namm ci yow rek suñu borom da koy def dama yàgg xool aras te ku xool aras lu yàgg lu mu namm ci yow suñu borom da koy def moo tax ma ne naar bee ku baax la ndax bëtam yi gis na sama sëriñ bi naar bi ne ñëwee agsi ci moom Cheikh Ibra jàmm santeeg moom ne ko lu doon say tànk mu ne ko man de téere bii laa liggéeyoon jox ko tedd ki mu ne ma naa ñëw nga wecc ko mu ne ko mu ne ko mu daal di woolu Malick Ndiaye mu ne ko faal mu ne ko tëggal ndël mi te lalal ma kaala naar bi mu ngi jaayee kaamil bi juróom-ñaar fukki dërëm ci boobee jamono xam naa ne boo ko dee xayma fii moom dana mat juróom-ñaar fukki junni ci xaalis jamono bii tembe jamono boobu ak bii Cheikh Ibra lallu kaala gi ne nañ ko wutal montre mu daal di ko gis ku xam montre bi saa bu waxtu daane rek Cheikh Ibra yëkkati juróom-ñaar fukki junni teg ci kaala gi ni ko àddiyee Rasulullaay di ko def ba naar ba am fa ay fan kaala gi fees dell ak xaalis mu tudd yàlla ca kaw ne billaahi lazi laa ilaaha illaa huwa musuma gis ku ma sa defal lii kilifaam waaye nag dafa am lu des faal mooy sa diini ji yàgg naa fi lool te gisuma nga julli gisuma nga woor Cheikh Ibra xam ne bu fi nekkee di wax ak moom ci xiilaak xawlaane ak taraddud ak xilaafun wax ji day gudd lool te naar bi du gaaw a gindi ko mu daal di ko ne dama amul ilimaan boo ma wutalee ilimaan rek may julli woor de déglu leen bu baax Cheikh Ibra li mu wax naar bi ne ko ci darajay sama maam yaa ngi wax ak ku mën a tànn ilimaan tey nag ilimaan dëgg-dëgg mooy koo xam ne masta mooy yàlla ci dundam te diir bu muy dund ba di fa jóge du mooy yàlla mukk koo war a jiitu jaam ñi ci darajay sama maam laa koy tànn Cheikh Ibra ne ko naar yow ni ngay tànn ilimaan metti na di xoolal ma ci sama mbooloo mu fooyooy mii ba xam ku mel ni kooku nga wax dana ci am naar bi dugg ci mbooloo mi Cheikh Ibra Faal yilif di wër ba yàgg mun a nëcc benn loxob xale bu góor ne kii de ay cëram a ngi wax ak man cëram yi nee ñu masta may yàlla te dina fi nekk ba jóge fi te du ko may Cheikh Ibra daal di xippi bëtam yu sewee daal di ko ne ku mu wax ñu ne ko sëñ Moodu Mustafaa Faal sa doom Cheikh Ibra ne ko jàkka kenn yoru ko wutal ma ko bu jàkka ji bu imaam bi wuutee mu wuutu ko mu duggaat ci mbooloom Cheikh Ibra bi di wër ba yàgg mu gisaat beneen xale bu góor daal di ne kii day lañ ma waxoon te ku jëkk wax nañ ma ko ci moom Cheikh Ibra ne ko mu doon ñu ne ko sëñ Mor Talla Fall di ko def ci gàttal ba lim waa kër Cheikh Ibra ñëpp ba ñu jeex lim taalubee fa nekkoon kenn ku ci ne mu wax ci moom ay kiimaan kii daje woon naag moom baral xare sangam kii laa fa àndaloon fasoo Seydina nangam waroon diwa ne woon laltaay ja nangam di wax ay kiimaan ci Cheikh Ibra ba yàgg naar bi ne ko Cheikh Ibra ne ko naar tontu nga sa bopp bu yàgg te yëgu ko la ma nekkoon ba am ku mat ilimaan masta mooy yàlla ci dundam te naru koo may te mosuma julli mosuma woor ci lay woy muy liggéeyal Sëñ Bàmba xanaa kon Cheikh Ibra Fall ne fépp màggal leen Cheikh Ibra Fall la ilaha illallah dabay maam Sey Njaay la ilaha illallah màggal leen Cheikh Ibra Fall la ilaha illallah dabay maam Sey Njaay la ilaha illallah dabay maam Sey Njaay ndeysaan billaahi maa ngi jéglu billaahi wallaahi maa ngi jéglu damaa daanu
ndax dafa am suñu benn mbokku taalibe boo xam ne ndeysaan waxtu yu muy déglu waxtaan wi mu ngi teg ab reeram waaye jël ba du ko jàpp ba daa xaw a mel ni lu ko tuur ak yooyu ak confinement bi loolu nag moo ma daw sama yaram loolu ndeysaan xam naa ne bu ma bañoon a wax wan ni ma rusa wax turam day des na ko xoolal lu mu mën a sax ci guddi gi waaye doy na waar lool ndeysaan waaye sëñ Maxtaar boo dee jàng arab dañ lay jàngal li ñuy wax mustahil mooy lu mënul a nekk bi yoon sax moom xam naa ne waxtaan ci chef damay bàyyi ba kii ma doog a continuer waaye damay taxalu rek am lu ma leeral ginnaaw bi ma leen santee tey wax amin ci ñaanal leen dafa am lu ñuy wax mustahil mooy lu mënul a nekk lu mënul a nekk nga xam ne mu ngi mel ni nga ne suñu borom nam dara ci nguuram gi te loola mënta nekk loolu mooy mustahil wala beneen yàlla am bu ki bind jaam ñëpp loolu mooy mustahil wala nga jël ci exemple ku mel ni Serigne Touba léegi Serigne Touba nag ni ngay mën a xamee ne mustahil la mooy suñ borom li muy bëri li nga xam ne dara tewu ko ñëpp ci maase nekk ci gannaawam ci nguuram gi waaye fi ne mënta amaatam Serigne Touba xam nga lu koy jaaxala ba du ko mën a am su boobaa am maam jaare busu moo koy gën a jaaxal ban soxna mooy mën a am comportement bu mel ni comme bi soxna maam jaare busu am ba mën a meññ ku mel ni Serigne Touba moo dul am jamono loolu Serigne Touba mooy mustahil Serigne Touba sax boo ko dee topp ba ci biir dinaa la wax tey ñi jàng nasaraan ku ci mel ni ñoom sëñ jéeréeg ñoom sëñ maxtaar rek ñi nga xam ne ñëpp dañuy yëngu ci nasaraan bi daanaka tubaatul gépp rek xam nañu ne tey soo jëloon ay numéro nga wax 1 2 3 maanaam ba 9 masalan daal soo jëlee numéro 1 boo ko bindee mbooleem anglophone yeeg espagnol yeeg italien yeeg ñooñu ñëpp maanaam 1 bi ñoo bokk ni ñu koy bindee nañu koy waxee dong la ñuy wuute waaye ñoom ñëpp noo bokk ni ñu koy bindee te boo ko gënee xóotal sax boo jëlee yaxub nasaraan diggante A ba Z boo ko doon xool tey da ngay ciy gis tubaatul ci kanam ndax boo demee ci réew sàngam dañ naan ñoo moom lettre sàngam nga dem fee ñu ne ñoo moom lettre sàngam nga dem fee ñu ne ñoo moom lettre sàngam te lettre yi li muy néew réew yooyu yëpp kenn ku ne ci lettre yooyu ngay tënku ba mën caa dégganteeg sa morom mën caa liggéey xaalis rek mën caa defee loo bëgg a def foofu ngay sukkandiku ba jaar ci ba ci numéro yi ngeen di composé di dem sax ci yooyu la bokk ba mën a def WhatsApp ak yu ni mel ak yu aju ca moom yëpp nga xam ne loolu rek kéemtaan la li mbooloo jàppandoo nekk benn di wane bi mu fi yàggee léegi kenn xamut kañ la waaye li ma la bëgg a leeral mooy Serigne Touba moom bu ko suñu borom bëgg na sàkkaat moom ku mel ni soxna maam Jaara Buso moo koy jaaxal moo koy te ticc nag du ko mën a am bu noppee bëgg a taxawal beneen bi loolu la bi ci topp mooy taxawal yoonu murit beneen yoonu murit bu mel ni wii bu ko bëggoon tey jii ku mel ni Cheikh Ibrahima Fall mi tax mu taxaw moom loolu am fu mu koy lijjantee ji moom suñu borom xanaa moom mu ñëw doon Cheikh Ibrahima ci boppam moom yàlla léegi araf yooyu ma la doon jàngal su ma jëloon sama kurus naan yaa allah ku ci mel ni ñoom oustaz Babacar Pouy dina xam lii may wax allahu boo ko adadee daf lay jox 66 ñi jàngut sax xam nañ loolu 66 léegi nga naan yaa allah ma naan yaa Bamba Mbàkke mën naa am mu reetaan lu lool te maak yow noo bokk li ñuy woo li justifié ne Sëñ Tuubaa yàlla la mooy su fekkee dangaa jël Bamba Mbàkke baa bi ñaar la déglu leen bu baax miim gi nekk ñeent fukk beneen baa bi ci topp di ñaar muy 44 nga ñëw ci Mbàkke baa bi ñaar la keef gi ñaar fukk muy 22 plus 44 66 te yow yaa Bamba Mbàkke laay wax man mi di murit yow mii ne feneen naan yaa Allah ñun ñaar ñu bokk lu nuy woo tamaa lay gën a gaaw de ndax fii ci Tuubaa dong la may wuy joo ci xew fa la yàlla wuy joo xamoo ko mu ngi ci gannaaw géej gi kon Sëñ Bamba mooy yàlla te kenn mënta dindi lii ma wax nii amul kenn ku mën a ñëw toxal loolu te am na fu mu nekk ci alxuraan bu fekkut woon jël yi ñu jàpp ni danaa ko indi fi ko suñu borom def ci alxuraan